Monsieur le ministre, assalamu alaikum. Je crois que nous commençons notre législature par un élément qui est extrêmement important. Je vise l'article 11 de notre règlement intérieur. Cet article 11 dit que pour des questions de procédure, on peut interrompre le débat lorsqu'il s'agit du vote du bureau de l'Assemblée nationale. La question de fond, et je l'explique, dans l'énoncé des présents, on a épaulé le nom de Khalifa Ababacar Sall, de l'honorable député Khalifa Ababacar Sall. Il vous a adressé une lettre bi mu la bind wax nañu bëgg naa ñëw feebarul pattul dara manqué wu ko lu dul li nga xamee ni mooy yeew bu ñu ko yeew en violation flagrante te li nga xam ne c'est une question de procédure. C'est une question de procédure. Si vous donnez le temps. Li ñuy visé mooy la procédure ndax ak député boo xamee ni bis bii di bis bu solennel war naa mën a fale war naa mën a falu te ñaar yooyu yëpp amu ci benn possibilité pour def ko. Je pense que ça pose une question de procédure ndax mën nañoo dem dans ces conditions-là pour une assemblée nationale qui se veut une assemblée de rupture. C'est une question fondamentale. Deuxièmement ci li nga xamee ne moo am solo ci question bi ñuy posé moo di toujours visant l'article 11 et me référant à l'article 51 alinéa 4 dafa wax ni lii couvrir immunité parlementaire du député bi muy loo xamee ni kenn mënu ci dara dafa koo dab te assemblée nationale. Monsieur le président, s'il vous plaît, je termine.